أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وصلي على وبارك على سيدنا وعلى آله وصحبه وسلم تسليما لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا همة الشيخ اهدر لنا في هذا المحضر wal taatu fi taati lana bi safar wa baadu assalaamu aleykum wa rahmatullah yéen mbokki internet yi ñuy seetaan ci seen YouTube bi ñu ngi jël siwaat di leen nuyu di leen siyaare ci guddi yu màgg yu tedd yi ci weeru sel yi muy weeru safar di leen ndokkee di ñaan yàlla yal nañ ko yàgg a fekkee ñu jël siwaat ci duroos yi nga xam ne moom lañu jàng ci duroosil fiqh sukkandiku ko ci mashabul imam Malik radiyallahu taala anhu ànd ceeg borom al asmawiyu madnul asmawiyu ñuy jàngalante ak yéen ci buntu fiq yi nga xam ne mooy fiq wal ibadat li nga xam ne mi nga xam ci mbirum jaamu yàlla darsi passé yoon dañoo jàngoon yiñ sib ci julli tey nag buntu tey bi ñu war a jàng yiñ sopp ci julli dafa am yiñ sib moom boo ko defee ci julli gi def nga liñ sib ga waaye julli gi yàquwut waaye mën naa wàññi tuuti darajaay julli gi yiñ sopp na moom itam boo ko defee dana yokku julli gi ay daraja ay point waaye boo ko defutit nag du yàq ci julli ga dara mu ne baabul li le buntu la bu lay leeral mandoo baati salaati yiñ sopp ci julli wax na la yi sib ci julli mi ngi lay wax dana la wax yi sopp ci julli dana la wax yi yàq julli bunt bi moo lay leeralal yiñ sopp ci julli topp mu jeex mu ne wa yustahabu def na sopp lil mukallafi ci kuñ togg jëf mooy mukallaf an yatanafala muy naafila qabla suhri njëkkatu subaar wa ba'daha ak ganaatu subaar lii muy wax si moom lañ tuddee sunanu rawatib mooy sunna yi nga xam ne moom la ñuy tafal ci julli juróom mu ne bokk na ci sopp ci mukallaf bala moo jullitu subaar moom lay olof yi wax dawal mu dawal ñaari rakka wala ñeenti rakka julli ko ngay julli naafila ko ngay naafila njëkkatu subaar sa moom lay olof yi tuddee dawal ay rakka maanaam sopp nañ ci mukallaf bu waxtu subaar jotee bala mu julli subaar mu julli naafila njëkkatu subaar sopp nañ ba tey it gannaaw bu julli subaar ba pare it mu julli naafila ci gannaaw subaar sa mooy sunanu rawaati bi mu def ko benn wa qabla al asri bokk na ci julli yi sopp mooy julli njëkku tàkkusaan bala ngaa julli tàkkusaan yi nga dawal ñaar rakka wala ñeenti rakka sopp nañ ko mooy rawaati bi bokk na ci sopp ba tey wa ba'dal maghrib gannaaw julli timis gannaaw boo jullee njëkk tàkkusaan ak naafilaam njëkk takkusaan ga la waaye gannaaw julli takkusaan ci mazhab bi muy malikiya dafa bokk ci waxtu yi nga xam dañ fa sib ku fa julli naafila li tax may wax loolu ndax su ko ku ci amoon bor farata man nga ko julli gannaaw takkusaan waaye julli naafila nag dañ ko fa sib malikiya dañ ko seen ngëb moo tax bokk ni julli ñu sopp nga julli ñaar rakka wala ñeenti rakka njëkk takkusaan njëkk la ñuy def waaye gannaaw takkusaan kenn du tofal buñ julee takkusaan ba jant bi soxee dañ faa sib naafila buñ julee timis it sopp nañ ca naafila wa ba'dal maghribi ak gannaaw julli timis it sopp nañ ca naafila mooy dawal kon suba li wax taxoo ko suba am na ñaari rakk yu ko gis mooy sunnatul fajri googu ñu ko tuddee sunna raqiba la ko fuqahaa yi tuddee
luñ xemem la te yonentu xemem la na ko jaam yi daana ko def mosu koo bay banim dee te sunna raqiba la soo xam yonentu nee na moo gën àddina ak li ci biiram waaye njëkkatu subaar it sopp nañ ci ab julit mu dawal ñaar rakka ci la dale ba ñeenti rakka baax na bu juleetu subaar it bala moo dem bu sëlmalee bu defee baaxee salat mu tofal ca ñaar rakka ba ñeenti rakka baax na njëkk takkusaan sopp nañ ci mu dawal julli ñaar rakka ba ñeenti rakka baax na gannaaw timis it sopp nañ ci mu julli ñaar rakka ba ñeenti rakka ba juróom benn rakka loolu baax na wa yustahabu def na sopp asiyaadatu dolli fi nafli ca naafila ga baadal maghrib gannaaw timis mu ne gannaaw timis nag sopp nañ ca nga yokk ca naafila maanaam fekkoon da noon dawal njëkk takkusaan ñaar rakk wala ñeent gannaaw timis moom sopp nañ ca nga yokk ko bam julli fa la mat juróom benn rakk am na hadis yu ci ñëw yoo xam ne xemem loo na ko ne ku ko def da nga xam tiyaaba ji rëy rëy kon sopp nañ nga dolli naafila ci gannaaw timis wa haasa lii kulluhu lépp mu la wax laysa bi waajib nekkul lu war mu ne julli yi mu la wax kan njëkkatu subaar gannaaw tu subaar njëkk takkusaan gannaaw timis nekkul lu war bu ko julli bi dafa tit xem ci julli faratay kese du tere mu doon ab julit wa innama huwa naka moom loolu ala tariqi al istihbaabi ci yoonu sopp cofeer rek la dañ ko sopp luñ sopp la dafa lay yokkal ay tiyaabo yokkal la ay point wa kasalika naka noonu yustahabu def na sopp adduha jullig yoor yoor yi bokk na ci julli yi ñu sopp yoor yoor mooy boo xamante ne jant bi fenk na ba daw 9 ba 10 heures jëm 11 heures foofu sopp nañ fa julli yoor yoor salaatu duha lañ koy tuddee yenn borom xam mën na tuddee salaatul awabina julli way deli ñi ci yàlla moom itam julli ku baax la moom itam julli yëpp naafile yëpp ci ñaari rakka la dalee waaye julli yoor yoor xam nañu ne ma nga xem ci juróom-ñetti rakka ñaar rakka la dalee ba juróom-ñetti rakka am na ñu wax loolu am nañu wax lu këpp lu mën a xew daal boo defoon yoor yoor bu nekk nga julli ñaar rakka julli nga fay naange julli nga julli yoor yoor moom la maa ngi tuddee julli fay naange mooy julli yoor yoor ci julli yi ñu sopp la bokk ci julli yi ñu sopp la bokk naka noonu wa tarawih ak julli naafila yi tarawih mooy julli yi julli ci weeru koor di ko naafile di ko boole di ko naafile ca mbooloo ma ci weeru koor mooy tudde salaatu tarawih mooy julli yi nga xam ne bu ramadan weeru koor jotee mbooloo ma dañuy daje sàkk benn iliman mu leen jiite julli yooyu lañ tuddee salaatu tarawih mooy naafile weeru koor yi sopp nañ ko liñ sopp rek waaye bokkul ci jote koor ga dara waaye ku ko def nag da nga xam nga ne lu rëy a rëy ci weeru koor lañ ko sopp salaatu tarawih ñu ko sopp ci weeru koor ci la feddali ko ku ko def yentu ne na ku naafile weeru koor ngir gëm yàlla ak sakku tiyaaba ñu jégal say bàkkaar yu njëkk ak mujj naka noonu koor ga ci bëccëg ba farata la naafile ci guddi ga nag tarawih sunna la boo xam ne sunna tarawih la bokk nañ sopp ba salaat wa tarawih ak julli naafile weeru koor wa tahiyatul masjidi ak li bi ñu tuddee nuyu jàkka julli tahiyatul masjid ci julli yi sopp la bokk tahiyatul masjid mooy lan yonent yàlla moo sala dafa wax ne kenn ci yéen bu duggee ci jàkka bala moo toog na julli ñaar rakka nuyoo ko jàkka ja kenn ci yéen bu dikkee jàkka nar faa toog bala moo toog na julli ñaar rakka nuyoo ko jàkka ja ñaar rakka yu julli mooy tahiyatul masjid ci julli yi sopp la bokk
nekkul farata wa shafon ak julli safa bokk na ci sunna yi fopp ci julli mooy safa nag boo ko waxee mooy lu tollanti mooy impair mooy pair safa mooy pair mooy ñaar mooy lu tollantiku bokk na ci safa mu ne safa nag mooy ñaar rakka ñeenti rakka mu ne wa aqaluhu li gën a néew ci safa nag rakkaataani ñaari rakka la safa mooy julli gannaaw julli gexe dañ fa sopp naafila yonent bi ma wax ne salaatul layli julli guddi rakkaataani ñaar rakka la boo sonnee nga witar ko tëjee ko benn rakka witare ko ndax yàlla dafa bëgg witar kon julli safa moo ne maa ngi tuddee safa witar gannaaw gexe mukallaf mi lum néew lum naafila ci guddi gi na julli safa witar na julli ñaar rakkay safa teg ci benn rakka witar tëjee ko julli bëccëgam yi soog a tëdd Abu Hurayra nee na sama xarit ba daf maa dénkoon ne bu ma nelaw te safa ma witar kon witar moom itam safa ñaar rakkay safa ci julli ñu sopp la bokk mag ñi sax fonkoon nañ safa witar ba dañ daan wax ne boo jullee julli juróom julli gexe te julliwul ak safa witar sa julli day mel ni am picc moo xam ne xamante laaf yu mën a naawee dem ca yàlla loolu yëpp pour bëggoon nit ñi gën a góorgóorlu ci safa witar ndax julli guddi moom da ci julli yi am solo la bokk moo tax mu ne wa aqaluhu li gën a néew ci safa rakkaataani ñaari rakka la wal witru ak witar witarit ci yiñ sopp la bokk mooy rakkaatun benn rakka la ba'dahu gannaaw safa rakka bi ngay jàng gannaaw ba ngay safa witar safa la ca gën a néew mooy ñaar rakka witar moom itam sopp nañ ko moom la ca gën a néew moom itam benn rakka la di witar moom benn rakka lay doon boo xam ne moom ngay def gannaaw safa ma ca gën a néew woowu moom witar nga ne ko mu ne sunnatun sunna la mu akkadatun juñ dëgër mu ne witar moom ma la wax nii sunna mu akkada la sunna la soo xam ne dafa dëgër yonentu ko dëgëral ndax yonentu mos a dañ di safa witar di ko def di witar dundam gi yëpp bayiw ko xemu ca daf ko doon digal sahaaba bi yéen ci sahaaba daal ko daan digal di leen ko dénk gis nga Abu Hurayra wax na ne awsaani qalili sama xarit ba dénk na ma ne alla anama ila ala witrin ne bu ma nelaw lu may dama safa witar kon witar moom itam ci sunna yi dëgër yi la bokk xam nga yi mi leen wax yëpp sunnatu rawaatib yëpp ci sunna mustahaba la dañ ko sopp waaye witar nag moom sunna mu akkada la sunna yi dafa am sunna suñ tuddee sunna mustahaba sunna boo xam ne dañ ko sopp ak sunna boo xam ne sunna raqiba la ak sunna boo xam ne dañ koo xemem ni ki ñaara kay fajar ak sunna boo xam ne sunna mu akkada la mais witar borom xam ne nee na wa awkadu sunna ni mooy al witar sunna si gën a dëgër ci sunna yi mooy witar kon witar moom itam sunna su dëgër la dañ ko sopp ñu def ko sunna mu akkada la wal qiraatu jàng ya mu bëgg a wax la ñuy jàng ci safa ak witar mu ne wal qiraa ya ca des yëpp naafila ci waxul lañ fay jàng ndax naafila li gën a wér boo jàngee fatiha loo ca teg baax na wér na même boo jàngul fatiha kese sax ci naafila julli ga day wér waaye loo ca teg rek ci laay wala saar baax na waxta du la wax saar yi ñuy jàng ci naafila yaa xam yaa ngi ci jàng ak la nga xattaan rek xamaa witar nag ak safa witar nag yonent bi dafa ca am saar yum ca baaxa baaxoo jàng moo tax safa witar moom dafa lay wax jàng ya mu ne wa yaqaru dana jàng moom mukallaf fi safa ci safa fi rakaatil ula ca rakka bu njëkkab safa bi ummil qur'ani ci fatiha mooy day alquran ndax rakka bu mu amul du wér bu paree mu teg te wa sabbi isma rabbikal a'la ak sabbi isma rabbikal a'la mooy suratul a'la rakka witar bu njëkk ba safa bu njëkk ba da ngay jàng fatiha teg ca sabbi isma rabbikal a'la wa fi saniyati ci rakkam ñaareel ba
boo jàngee fatiha nga teg ca qul ya ayyuhal kafiruna ay yéen xéefar yi daal di bind benn acte lee taxaleeg ñoom wa fil witri ci raka witar lam cay jàng bi ummil qur'ani ci ndey alquran wa qul huwa allahu ahad ak qul huwa allahu ahad wal muawisatayni ak ñaari saar yi musale ñaari saar yi musla ci yàlla mooy qul a'uuzu bi rabbil falaq ak qul a'uuzu bi rabbin naasi ndax ñaari saar yi léemukaay la moo tax ñu ne ko ñaari way mocceekaay yi wala ñaari léemookaay yi wala ñaari muslookaay yi kon safa witar ci sunna yi la bokk witar mooy sunna màkk waaye fokk safa jiitu ko boo dee safa nag witar boo julee ki da ngay jàng fatiha tekki sabbi ismi rabbikal a'la rakka bu njëkk daal di jógaat benn rakkam ñaareel jàng fatiha jàng qul ya ayyuhal kafirun ay yéen xéefar yi li ngeen di jaamu du ma ko jaamu li may jaamu du ngeen ko jaamu witar nag su ko defee witar moom itam nga jàng fatiha teg ca qul huwa allahu ahad wéetal kennal yàlla ga ca yàllaam nga daal di muslu nag ci ñaari saar yi nga xam ne moom la ñuy musloo nga léemoo ko sa bopp mooy qul a'uuzu bi rabbil falaq qul a'uuzu bi rabbin naas am na ñoo xam ne sax dañoo wax ne mu'awwizataani ñetti saar yëpp suratul ixlaas ak falaq ak naas musloo kaay la dañ koy jàng di ko léemoo xoolal yow julli bi yaa ngi boon sa suba gi ci julli fatiha ak saar léegi boo dee ba koy tëj nag it nga jàng fatiha ak saar nga ko ubbee woon boo dee ba koy tëj it nga tëjee ko julli benn rakk boo xam ne da ngay jàng fatiha ak qul huwallahu ahad ak qul a'uuzu bi rabbil falaq yàlla musal ci seytaan ci guddi googu kon safa witar lu am solo la ci sunna yi lañ bokk wa rakaatal fajri ak ñaari rakkaay fajar ci sun minar rakaay bi bokk na ci ñi xemeem mu ne ñaari rakkaay fajar moom ci ñi xemeem la bokk yonentoo xemeem loo jaam yi nee na moo gën àddina ak li ci biiram xayrun mina dunya wa ma fiha kon ñaar rakka yu foor la kuy biddanti nag doo ko julli ñaar rakkaay fajar foog nga yeewu fajar buñ salaatoo nga julli ko mooy ñaar rakka yooyu ngay julli njëkk buñ ne salaatu xam nga julli ko dañ koy yelu kenn du ko biiral fatiha nga cay jàng loo ca teg ci saar baax na su ko defee boo paree nga ñaan jan yooyu yontu ne na ñaar rakkay fajar yooyu moo gën àddina ak li ci biiram kon ku tardé nag ñaar rakkay fajar yi nag raqiba la wa tuux daali sawal borom am na benn téere boo xam ne dafa wax ne fajrun raqibatun mu ne fajrun julli ñaari fii rek fajar raqibatun raqiba la wa tuux daa def na fay ko li sawal ba sawal jot comme faat danga koy fay maanaam boo demoon ci jàkka ji ñu salaatu xayrul minan nawmi nga fekk julleegoo ñaar rakay fajar nga dem fekk ilimaan taxawal julli suba ga ba fa nekk di julli ñaar rakay fajar suba ga dina raw te suba ga mooy farata ja yéen tamit wax isa uqimati salaatu fala salaata illa al maktubata bu ñu xasee taxawal julli farata gi genn julli wu dafa damay julli farata ga léegi boo tax boo demee ci jàkka ja fekk li xaamal imaam julli suba te jullee ko fajar bu fa nekk julli fajar àndale imaam ca faj sa suba ga boo sëlmalee bu ilimaan sëlmalee nga sëlmal bu la neexee nga fay ko ca saasa xam na masa bi wax loolu waaye ci ngërëm Maalik nag ñoom duñ ko fay heure boobu ñoom dañuy wax ne da ngay xaar ba jant ba fenk ba waxtu naa fi la dagan nga soog koo fay waaye loo ci def baax na boo jëfandikoo masabul Maalik tënk ci masab bi da ngay dem ñibbi sa kër ba jant bi fenkee ba naa fi la jot nga jóg nga fay ñaar rakay fajar ya ndax bu sawal jotee nag midi une heure xarees jot dootuñ ko fayate faat na wala boog fekkee ne nga jëfale masabul hadis bu ilman salmale rek nga jóg fay ñaar rakay fajar ya ndax it awqaatu yi nga xam ne dañuy wax dañ sib ku sa naafila borom xam dañ ci awutee dañoo wax ne naafila gu amul sabab lañ ca bañ waaye naafila goo xam dafa am sabab bañ kenn terewu ko ca foqaa yi moo noonu la fekk mbirum fekk moo demee noonu ndax mbirum fekk yi
dafa am mbirum nit mu ci sax te nit moom fokk xuutee mooy seen baax waaye loo ci def baax na waaye loolu bokk ci usulu diine ci furon yi rek la bokk moo tax xuute ci wàññiwu dara moo tax loo ci waaye def ko rek nangul ko comme neex boo sëlmalee nga fay sa ñaari rakkay fajar fekk fay bu la neexee nga toog ba yor nga fay ko loo ci def yaa ngi ca sawab moo tax war a kantal fajar ñaari rakkay faj mi ne rax yuñ sopp la wa xiila am na xiila ji wax ne mi ne sunna ci sunna yi la waaye xiila mu ne na am na ñu ne raqib la moo ci gën a féew am na xiila ju ne déedéet ci sunna yi la bokk rek moom itam yaqaraw dina jàng fii ma ci ñaari rakkay fajar bi umul quraan ci fatiha faqat dong loolu la masab bi loolu moo siiw ci masab bi mu ne ñaari rakkay fajar nag fatiha rek lañ koy jàng kenn du ci teg saar waaye xam nañu loolu mooy li siiw ci masab bi waaye xam na ñoo xam ne xam na ñoo xam ne wuute nañ ca xam na ñoo xam ne déedéet yonent bi ñaari rakkay fajar daana ci jàng fatiha ak qul yaa ayyuhal kaafiruuna ak qul huwallaahu ahad xam na hadis yi wax loolu xam na ci suñ mag ñoo xam ne it yaxal nañ ne ñaari rakkay fajar bu neexee nga jàng ca fatiha ak alam nasara ak fatiha alam tara loolu moom xam ne ci yeneen secret yuñ ci wax ne ku koy def say noon duñ la mënal dara lu mën a xew boo jàngee fatiha kese ñaari rakkay fajar xem ca naafila la julli ga wér na boo ca tegee aw saar qul yaa ayyuhal kaafiruuna baax na ndax it nday Aïcha moo sala hadis bi daf daan wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaari rakkay fajar daf ko daan yelu kon moo tax lam ci jàng taxut mu leer waaye mu ne yonent bi nday Aïcha ne daf daan gaaw ba nday Aïcha ne ndax dama daan xaw ma sax dara jàng fatiha am déet kon fuqahaa yi ne kon ñenn ñi kon fatiha rek la ci la daan xem ñeneen ñi déedéet daan jàng saar yi ndax yonent bi daan ko yelu waaye léegi-léegi it mu yelu boo xam ne léeg-léeg nga dégg ci benn baat bu muy jàng xaw saaba yi xaw ko for wallaahu alam yàlla daal a xam kon ñeen foofu beneen yoon ñu def beneen des ndax suba lay teg mufsidaatu sa yi yàq julli baabu bar buntu baax na kon buntu boobu mooy yiñ sopp ci julli kon li mu la wax mooy julli dafa am farata am yoo xam ne man dóob la naafila nag xam na njëriñ ndax naafila di leetu farata dañoo wax ne naafila yi comme panneau secours la panneau secours baax na ci oto ndax boo créé am loolu mën a dem ndax bu àllaaxira yonent bi dafa wax ne li ñuy njëkk rek lay jaam yi mooy julli ku ñu seet sa julli mu normal yëpp normal léeg-léeg malaaka yi wala yàlla ci boppam di visité jaam bi wala malaaka yi seet jëfi jaam bi ci julli jaam bi am yu manqué ca farata ya yàlla fanaan fay wax malaaka yi yàlla ndax yàlla daf ñoo bëgg te daf ñoo yërëm te yàlla ñun ñëpp la xéene aljanna léegi nag mu ne xool leen sama jaam bi ba xam ci naafilaam yi ngeen jangal ko yim rëccale ci farata yi moo tax naafila dafa baax ndax naafila léeg-léeg mu dimbale la jàngal la sa farata yi nga xam ne yaa ci yàqu woon mu defaral la ko ñaareel ba naafila it yonent bi bu taxutoon dara la ci yonent wax rek jar na naafila ca hadisul qudsi ba la ko waxee yàlla fa ne sama jaam bi du ma jegeñ loo lu ma gën a bokk lu ma gën a sopp ci li ma farataal ci moom nga xam ne kon farata yi ñooy jiitu mu ne wala yasalu abdi sama jaam bi du dañ di ma jegeñ sama jaam bi du yataqarrabu ilayya di ma jegeñ lu bin nawaafili ci ay naafila hatta uhibbuhu ba ma bëgg ko mu ne sama jaam bi li ma gën a bëgg ci moom mooy farata yi ma defal ma ko waaye sama jaam bi du dañ di ma jegeñ lu ci ay naafila ba man yàlla ma bëgg ko yaa ne te man yàlla bu ma bëggee jaam bi lu ma koy defal yàlla bu ma bëggee jaam bi damay doon ay bëtam yi muy xoolee doon ay loxoom yi muy jàppee doon ay tànkam yi muy doxee bu ma ñaanee ma may ko bu ma woowee ma wuyu ko bu ma xetale ma xetale ko kon lekkate ci farata yi ci la ñuy doxee ak jullit comme ni ko suñu mbokk madame Ndiaye yal na yàlla dolli ko wér ci farata yi la ñuy doxee jullit waaye ci naafile yi la ñuy matee jullit ndax doon jullit doon lëf ak mat ko duñ benn
nit dana doon dara te matagu ko mu ne waaye nag ci farata yi ci la ñu doyee ab julit ci naafile yi ci la ñuy matee julit kon naafile it fonk ko baax na lool naafile nag du ci julli rek naafile xam na ci julli xam na ci koor xam na ci saraxe xam na ci jëflante yu rafet yooyu yëpp nawaafil yooyu dafa am solo kon tey li mu doon jàngale mooy julli yi nga xam ne dañ koo sopp ci mukallaf mi kon sopp na ci am mukallaf daal gannaaw bu matalee farata yi mu góorgóorlu ci naafile yi ndax naafile dana ko dimbale bu manqué ay point ci farata yi matalal ko dana tax yàlla bëgg ko naafile mooy tax ndax yàlla léeg-léeg naafile muuñaa la ndax muuñaa yàlla léeg-léeg mu ëpp fay ga ndax yàlla fay ci farata yi naafile yi fay ci muuñee may mën nga wax ne naafile yàlla dana la ci may loo xam ne mën nga wax ne farata yi mënul ko may ndax yàlla bëgg la waxul ko ca farata ya ca naafile ko wax kon nga gis ne masiyatu fanqun nga nit dana am dana am masiya te fetteru naafi farata moo gën naafila waaye nag naafila xam na nga ne loo xam ne it farata amu ko mooy ci la yàlla yi bëggee te ñun ñëpp yàlla bëgg ñu rek moo ñu amal njëriñ ndax nga bëgg buur bi bëgg la moo ko gën moo tax alxuraan dafa wax ne yuhibbuunahum wa yuhibbuhum wa yuhibbuunahu yaa ñu bëgg yàlla bëgg leen tax bala ngaa bëgg yàlla sax yàlla moo lay njëkk a bëgg ndax yàlla bu la bëggut doo ko mën a bëgg kon yàlla dimbale bañ bëgg yàlla kon yàlla na dimbale bëggal ñu bañ bëgg ko moo tax mu ne yi sopp ci julli nag ci mukallaf mu nekk sopp nañ muy naafila balaa tusubaar mooy dawal bala mu julli ñaar rakk njëkk tusubaar wala ñeent ñaar rakk gannaaw tusubaar wala ñaari rakk wala ñeenti rakk njëkk takkusaan gannaaw timis ñaari rakk wala juróom benn rakk sopp nañ nag mu toll ci naafila ak timis ga mu yokk ko ndax diggante waxtu baax la diggante timis ak gee waxtu yu baax la moo tax tijaan yi ñoom ci dañ ciy wasifa lépp ci tijaan yi bokk mu ne loolu li yëpp nag warut waaye mi ngi nekk ci rek ci xanam ak sopp naka noonu sopp nañ julli yoor yoor moom itam salaatul awaabina la bokk mooy tax ngeen yu bëri la ci yonent bi diggee day bokk nga jël dellu kati yàlla yi bokk na ci naafilay weeru koor yi ñu def ci jàkka ya muy salaatu tarawih sopp nañ ko bokk na ci naafila yi yiñ sopp mooy nuyu jàkka ku dugg ci jàkka war faa toog bala ngaa toog nga julli ñaar rakka soo ko toog mooy nuyee ko jàkka ja bokk na ci sunna yi niñ sopp mooy ci julli mooy safa la ci gën a néew mooy ñaar rakka ak witar benn rakka lay doon gannaaw safa moom witar nag sunna mu akkada la maanaam gannaaw gexe mu kàllaf mu nekk bu jullee gexe war na teg safa witar lu mu néew na teg safa witar ñaar rakkay safa ak benn rakka witar soo ko tëdd soo ko nelaw bu fajaree bu ñu salaatu mu dem julli ci fajar wal qiraatu jàng ya nag fi safe mu ne safa ak witar dañ ko sopp witar moom sunna su dëgër la lañ cey jàng nag ci safa witar jàng yee ci kaw la dañ koy bidal safa witar dañ koy jàng ci kaw dañuy jàng ci safa rakk bu njëkk fatiha ak sabbi isma rabbikal a'la rakkam ñaareel fatiha ak qul yaa ayyuhal kaafiruun ba pare nga sëlmal teg rakka witar nga jàng fatiha ak qul huwallahu ahad ak qul a'uuzu bi rabbil falaq ak qul a'uuzu bi rabbin naas ba pare nga rukkoo taaye sëlmal ñaar rakkay fajar mooy buñ salaatu xëy na nga jëlee ñaar rek bala ngaa julli suba ga ci raqaa yi lañ bokk ci julli ñi xemam la bokk yéen xemam la ko nii am na ñu ci sunna yi la bokk moom itam dañ koy fay bu faatee fekk sawal jotut dañ cey jàng fatiha dong loolu moo siiw ci masab bi waaye am na ñuy jàng fatiha ko saar waaye boo jàng fatiha ko saar dara nekku ci wér na yëpp yonent bi sax am na hadis saxal ne yonent bi dara jàng fatiha ak qul yaa ayyuhal ak fatiha ak lixlaas am na ñuy jàng fatiha ak alam tara ak fatiha almasra lu mën a xew daal boo jàngee fatiha qul yaa ayyuhal fatiha ak doortu dax la lu wér la boo jàngee fatiha kese te rewul wér na wallahu taala ala yàlla rek a xam kon ñu ngi jégalu ci kaddu yi liñ ci juum yàlla ñu ko yàlla jégal ngeen jégal ñu ko li ci sawab yàlla nangul ñu ko te bu dee koy suñ téere booy jëf yi suñ téere jëf yi xiw yàlla nafa ñu ko xaasal ba jég li ci manqué jaam yàlla bi matut yàlla ñu ko yàlla mottalil ba mën a bam ci matam nga ba matal ñëw ba ñu koy si ngeen heure bi ngeen koy seetaan yàlla ko def muy jaamu yàlla ñeexal leen yi ñu koy seetaan def ko muy mu def seen téere jëf yi seen bi nga xam ne mu koy tasaaree ñu ngi ko ñaan yàlla dëgëral borom seen bi ak ñu ko taxaw yàlla dëgëral dafa lay ay mag seen projet dimbali leen ci diine ji ba mën a taxaw diine jaamu yàlla na mu waree yàlla na ko suñu jaamu yàlla
waaso def jàmm ci réew mi ak réew yi ñu wër yëpp def fi ay tal ak naataanga ak jubóo ak déggoo yàlla may ñu nawet ak barke ba ànd ak nawet ak barke bu ànd ak jàmm ak jiw jàmm niñ fekkee njeexal bi yàlla ñu fekkee mu jeex na yàlla may lolli bu xam bu sakkan bu naar bokk ñu koy jeexal bu jeexal loolu ñu ala wa billahi tawfiq allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi tasliman subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin jërëjëf xaasa billahi tawfiq jërëjëf ba beneen yoon